أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit ji mbokki daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahibi al-arbaa noo ngi leen di nuyu baax a baax nuyoo lislaam nuyu ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp di ñaan suñu boroom boole ñu jéggal. noo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu boroom defal ñu ko. xadis bi ñu fàttalante tey ñu ngi ko jëlee ci abi hurayrata radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man axada amwaala annaasi yuridu adaaha adda allahu anhu wa man axada yuridu itlaafaha atlafahu allah axrajahu albuxaari. ñu jëlee ci abi hurayrata yàlla na ko suñu borom doole gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne man axada amwaala annaasi yuridu adaaha adda allahu anhu. mu ne képp koo xam ne dafa jël alal nit ñi maanaam mu jublu ci li nga xam ne moom la ñuy wooye ab bor. képp koo xam ne dafa jël alal nit te am na yéene fay ko nee na suñu borom subhaanahu wa taala bu fekkee ne fayu ko maanaam bu fekkee ne moom ci jëm boppam fayu ko am na yéene fay ko waaye amul lu mu ko fayee nee na suñu borom subhaanahu wa taala dana ko ko fayal ba ëllëg yawmal qiyaama. wa man axada yuridu itlaafaha atlafahu allah. mu ne képp koo xam ne tamit danga leb alal te amoo yéene fay ko nee na suñu borom subhaanahu wa taala dana sànk alal jooju maanaam doo ko jëriñoo fii ci àdduna te bu ëllëg yawmal qiyaama di nga ko fay. axrajahu al-Buxaari. kon lu jëm ci wàllum dayn muy bor nekk loo xam ne loolu islaam yoonal la ci koo xam ne aajowoo nga ko waaye lépp loo xam ne leb nga ko ak nu mu mën a toll moo xam lu tuuti la moo xam lu bari la am ci yéene ju rafet ne di nga ko delloo ka nga xam ne moo la ko lebal. ndax boo ci amul yéene ji rek mooy yaa ngi lekk alalu nit ci loo xam ne neen la te loolu bàkkaar bu rëy rëy la ci lislaam. waaye saa boo xamee ne leb nga rek na nga am yéene fay ko ndax suñu borom subhaanahu wa taala jàppal na la ko. waaye tamit bu fekkee da ngaa dem ba nga xamee ne mënatoo koo fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na la suñu borom subhaanahu wa taala moo la koy gàddul bu ëllëg yawmal qiyaama. waaye li gën a ñaaw moom mooy nga leb ba noppi am loo ko fayee te fayu ko wala nga leb te amoo yéene fay. kon yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala day sànk alal jooju mooy doo ko jariñoo fii ci àdduna waaye bu ëllëg yawmal qiyaama danga ko fay. kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi di ko fàttali suñu bopp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barkeb alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.